وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi nii seetaan amaat mbégte kontaan bu baax dellusiwaat ak yéen janoowaat ak ci seen i xar kanam saa su nekk di leen nuyu di leen ndokkeel gannaaw nag bi ñu xëyee sant sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey dañu dellusiwaat nag ci taarix dellusiwaat tamit ci diine l'islam fi ñu dellusi tey moom mooy daara joo xam ni daaray Baye Cheikh Sow fii ci diwaanu Louga tey moom la ñu fas yéenee ànd ak yéen. wax leen dëgg taarix wax leen dëgg histoire waaye wan leen tamit programme wu daaray Baye Cheikh Sow loolu dañuy jël suñu micro dékk ko sunu kilifa dékk ko sunu xarit Baye Laaji Sow bu ko defee mu indi ci ak leer Baye Laaji maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu fii ci daaray Baye Cheikh Sow ñu ngi leen di nuyu baax di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñoo lañu jàkkaarlool fii daaray Baye Cheikh buñ ko dee tudd fii ci diwaanu Njàmbur dëgg lan mooy daaray Baye Cheikh Sow. daaray Baye Cheikh maanaam daara la rek comme daara yi nga xamante ne dañu ko sos ngir jàngale alquran ak yaru diine waaw mu bokk ci daara cosaan yi nag ndax daara ji ni ma la ko mën a waxee mooy daara la joo xamante ne ca ngeer la tàmbalee woon waaw yàgg lool ba nga xamante ne tey jii am nañu fi nekk ñoo xamante ne seeni maam maanaam ca la jànge woon ca ngeer buñ ko doon jàpp ci ay at ci yenn jamono xam naa tàmbali bu njëkk bu moom lu mu néew ni juróom-benn fukki at mat na ko jëm kaw ca ngeer waaye fii moom ci jamonoy 84 lañ sanc fii waaw la sëñ bi sanc fii waaw boobaag rek léegi nag maanaam mosuñu jóg ci di jàngale ak yar sëñ bi mooy sëriñ Cheikh moom fii la nekkoon ba bu yàggul rek daa dem ba léegi jëm ci mag moo tax mu nekk ngeer waaye la mu ko sose woon te muy jàngale ak yar mi dem du ko bàyyeeg ñi nga xamante ne moo ñu yaral boppam te bëgg-bëggam ba nga xamante ne moom la bëggoon mooy suñu bëgg-bëgg mooy jàngal ndaw ñi alquran ak yar leen yaru diine man loolu rek moo ñu fi bàyyi kon mbokk yi daara jàngook daara Baye Cheikh Sow dégg ngeen ko ci at yi nga xam ni fii ci diwaanu Njàmbur nekk dëkk boo xam ni Carrefour l'islam yàgg nañ koy faral di wax gis nañ fi lu ne waaye itam lu ne jaar na fi waaye 1980 ba léegi mbokk yi daara Baye Cheikh Sow ji la ñu nekk tey fas yéene ci ànd ak yéen di leen ci leeral dundinu daara ji 1980 ba fi mu toll na nii. boobaak léegi nag maanaam xam nga daara yi nga xam ne daara cosaan la mooy dañuy jàngale ngir yàlla. daanaka ni daara cosaan daa dunde noonu ndax ba nga xamante ne daara yi ñëwagul fii. dañoo nekkoon ci àll ba di bay. waaye bi ñu demee ba ci at yi bekkoor yi. foofu booba lañ jógee ñëw fii ci Louga. mooy ni ñuy def mooy donga yi dañuy def bu waxtu waxtu añ jotee wala waxtu reer ñi dem yalwaani wut lu ñu xéewloo noonu la ñuy dunde ba fi mu toll ba tey mi ngi fi noonu la ñuy dundee waaw naka jekk nag noonu anam bu maanaam la ñuy dunde bi ñu ñëwee Louga ba léegi waaw bi ngeen ñëwee Louga ci jamono ji ci pàkk bii la ñu nekk fii ci Yërmande diirub la ñu nekk fépp ci daara ji bi ñu door a ñëw Louga nag am na yeneen béréb yoo xam ne nekkoon nañ fa waaye ba 84 nag ci lañ samp fii waaye ba naa ne 81 ba léegi génnuñu Louga ndax dañuy sëriñ Cheikh bi muy jógee li ko indi Louga maanaam mooy joxoñ yàlla la rek ndax moom bi muy ñëw Louga tax ko woon a jóg dafay jaaroon di jàll Tëngéej ni donga daa def di Norwaane waaye bi mu ñëwee ba kër sëñ Fallou sëñ Ibra Sall mu baax ma ne ci kër sëñ Fallou daanaka gannaaw yàlla ci sababam ci la sëñ bi maanaam wàcce fii ci Njaaw nekk nañ fi ci ay béréb nekk nañ fi ci Bayax nekk nañ fi ko ju Jéemeen ci ko ju Tukulóor yi gannaaw gi nag lañ ñëw fii mu dëppoo ak 84 kon mbokk yi mu ngi noonu àndoon ci ak
Baye Laaji Sow mu doon ñu ci tënkal ci daara Baye Cheikh Sow naam daañ jël siwaat ci moom gën a leeralaat taarixu daara ji ak dundin wi waaye wax na ko ci jamono yi nga xam ni jamonoy daara ji fi mu tolloon fi ñu àndat kon suñu Alaaji lañ fas yéene dellu ànd ak moom sëñ Ibrahima Mboup nga xam ne mu indi ñu mu nekk ci daara ji sëñ Ibrahima Mbeng baaxoo nga xam ni taxawaayu daara ji buñ ko dee wax cim njàng kon bisimilah sëñ Ibrahima. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi ni seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di toog jataay bu jekk bi fii tey comme ni mu ko waxee ci daaray Baye Cheikh Sow alquran yal na suñu borom dolli ko wér. insha allahu taala ñu fas yéene ci waxtaan ak yéen waxtaan wu gàtt rek te tënku. wax nañu ko léegi ci daara ji ci at yi nga xam ni jaar nañu ci doxalinu daara ji ci wàllum njàng mi ci yan anam lañ ko tënkee. waaw daara ji dafa bokk ci daara yi nga xam ne ca daaray cosaan ya la. di daaray mag ña. ñu amoon son doxin te mooy koo xam ne dafa toog di jàngale alquran te yàlla tax képp ku ko doy andil ko doomam mu jël ko te séentuwul ci yow dara. daara jooju mooy dox ba jamonoy tey jii nga xam ne doxinam ak jamono ji ñu toll xaw na am différence moo tax ngeen gis nataal bi ci gannaaw ñu bëgg koo dëppaleeg jamono def ko noonu. daara ji nag alquran la mas di jàng ci rawaayatu wars comme ni ko daara yëpp di jàngee mu jàngal ay téeméeri nit yoo xam ne ñi mokkal nañu ñi wàcc nañu ñi ku ci nekk li nga am ci sa wërsëg ci alquran yóbbaale nga ko. résultat bi nga xam ne moo di résultat bu ndul werante mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ñoom jàngaloon ñoom ñoo ko defal seen bopp. du caagi ne sëñ bi moo ko créer boppam wala ay doomam ñooñu ñoo dem ba xam ne fañ nekkoon dañ leen faa defar. ci njub ci doylu ci yéwén fu ñu mën a nekk ñu xam ne ñii am na fu ñu jógee. ñoom it seen conscience jox leen ne ñun ñii kat. nii ñu mel am na fu ñu ko jëlee seen xel wax leen ne njukkal war na moo tax ñoom ñu defar bis bi. kon bis boo ngi noonu fii ci daara Baye Cheikh Sow njànginu alxuraan wi maanaam ci waxtu yi ak yan xeetu dongo ngeen yor. fii waxtu jàng yi daana jóg njël. 4 heures jàng ba julli suba delluwaat ci ba 8 heures. bu ko defee ñu noppalu ba 9h30 ñu demaat ci. jàng ba 1 heure. noppalu ngoon gi 3h15 ba ay 18h ñu wàcc marax gi tam ñu jàng ba julli gee. doxinu jàng yi noonu lañ koy jàng ci waxtu yi. mu ngi noonu mu nekk waxtu wi nga xam ni moom la dongo yi di jàng ci daara ji ci daara ñi jël kàddu gi jëbal ko Serigne Modou Mbacke ànd ci ak moom ci li nga xam ni programme bi nga xam ni dëgg nañ ko muy biddale ak jàmm nga xam ne bu ñu tabaskee ba bis ba dellu si ñu fas yéene ko jàpp fii ci daara Baye Cheikh Sow sëñ Modou lan nga ñu mën a tënkal ci programme mu daara ji. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokku jullit yi ñuy teewlu ak fu ñu mën a nekk. ñu ngi lay fay nuyoo bu baax sëñ Hakim ak boolem ñi nga àndal ñëpp. waa xam naa ni maanaa li nga xam ni moo waral jataay bi mooy bis bi nga xam ni wala bokk na ci bis bi nga xam ni moom la ñuy waajal mu nekk altine bu ñu tabaskee bis ba dellu si tombeeg la 24 incha allahu taala. ñu koy amal fii ci daara ji kon mu bàyyi la nga wéyal question incha allah. léegi ñu ngi jëm ci bis boobu xale yi bàyyi ko fii ci daara Baye Cheikh Sow. nan ngeen fas yéene tënk jataay bi yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllum organisation bi ci dundinu daara ji bay waajal tari bu mel noonu. waaw bis bi de xam naa ni li nga xam ni moo ko tax a jóg. maanaam biñ koy sos. liñ ci jublu rek moo di jàpp ni sëriñ bi defal nañu loo xam ni maanaam mënuñu ko fay. ñu sos bis boo xam ni bisub delloo njukkal lay doon. waaye bis la boo xam ni itam des na ci dajale ay ndimbal yoo xam ni sunuy jarbaat sunuy rakk yi fi ne wala sunuy doom ñu leen koy dimbalee ba daara ji liggéey bi gën a woyof ci sëñ bi daanaka loolu mooy yil lay taxawal bis bi. bis bi nag maanaa ñi nga xam ni ñoo koy def mooy donga yi fi génne woon ñoo koy taxawal
ndax sëriñ bi moom yittewul dara lu dul boromam wooteewul benn bis wootewul ay mbooloo wootewul itam ngir dajale alal daara ji rek nga xam ni moom maanaa ku ne xam na ay xale fu nekk dana soxla faju dana soxla dund waaye du woo kenn du woo benn waajur ni ko def ci ñaar dërëm wala nangam lépp da ko wékk ci suñ borom kon nag bis bi moom la ci jiitu moo di ndimbal loo xam ni bu bis bi jàllee danañ ko mën a bàyyi ci daara ji mu mën a wéyal lu bari donte du ko matee bis boobee nag yàlla nattu nañu xëy na bañ koy tàmbali ba léegi ñi ngi ci nga xam ni ren buñ ko defee day nekk maanaam 13e édition. 13e édition. waaw day nekk 13e édition. nga xam ni moom bu ñu xëyee ni ñu koy defee mooy dañuy xëy. ubbee ko jàng alxuraan maanaam wàccee kaamil. buñ noppee ci loolu programme bi moom itam buñ koy tàmbali ci xale yi nga xam ni ñoo fi ne te mokkal alxuraan ñu war leen a wane ci bis bi. loolee itam bokk na ci li nga xam ni des na ko tijjee programme bi. bu ko defee itam dana am waxtaan woo xam ni conférence lay doon boo xam ni danañ tànn benn thème ànd kook oustaz sëñ Ibrahim moom moo ko war a taxawee. ak mbooleem kilifa yi nga xam ni itam ñoo nekk ak sëriñ bi fii ci dëkk bi ñoom itam di sëñ daara di ay kilifa diine bu ñëwee des na leen jox kàddu itam. ñu yëkkati seen i kàddu ndax li ñuy def ñun ñoom lañ koy defal. xëy na yàlla moo def ñu nekk ci barab bi rek waaye lépp luñ fi taxawal képp ku nekk ci lislaam rek jàppal ne bis boobu sa bis la. luñ ciy doxal lépp yi nag yow yaa tax ñu koy def. kon nag loolu daanaka buñ demee ba nga xam ne itam maanaam noonu lañ koy doxalee daal ba waxtu 3 heures jot. bu ko defee ñu daal di sëñ bi daal di ñaanal mbooloo mi. daal di xéewalu daal di ñaanalante ba demee incha allahu taala. ci yan jamono ngeen di àndandoo di tënk loolu ak dongo sortant yi nga xam ne jaar nañu ci daara ji ba génn bonne commission ngeen àndal pour mën a tënk loolu. waaw loolu nag xam naa ni biñ koy tënk boobu daanaka whatsapp di doog a xew. groupe whatsapp yi ci lañ ko maanaam groupe whatsapp bi sax moo jiitu ziar bi. maanaam dajee biñ ciy dajee di waxtaan moo dem ba jàpp ni léegi lan moo tax ñu def comme yennent ci daara yi li ñuy def mën naa cee cité daara ju mel ni daara yi kokki mën naa cee cité daara ju mel ni daara yi sëñ Mor Diop Ndar nga xam ne ñooñu daanaka référence lañ bu baax a baax ndax bokk nañ ñi njëkk a taxawal bis yu mel noonu daanaka ci groupe yi ci lañ ko waxtaanee noonu rek buñ ko waxtaanee ba jàpp ni war naa mën a nekk mën naa cee cité ku ñuy wax sëñ Maxaali Mbeng nekk ci Touba. bokkoon na ci maanaam membre yi nga xam ne maanaam coordinateur lañu woon ci maanaam mbir mi mën a am. nga xam ne léegi bi ñu amee xalaat bi boo ko sëñ bi sax dafa gàntal bañ ñu ko dañoo bëgg a def benn ndaje benn ziar doo ko gàntal daal cee teg ni am na ñu ko njëkkoon a bëgg waxoon ma ko waaye itam dama leen ko gàntaloon waaye nag yéen nag ginnaaw dogg ngeen ci bëgg ko naa leen bàyyi ngeen def ko. daanaka boo xoolee loolu ci loolu la sosoo woon daal. jërëjëf mu ngi noonu kon dégg ngeen ko ni mu ko waxee ci programme ñi nga xam ne moom la dëgmal di la altine ak jàmm incha allah ba ñu tabaske ba bis ba dellu si ñu dëgmal ko sëriñ Ibrahima Gueye ko xam ràññee ko fii ci diwaanu Bayax ak li ko wër ñu fas yéene moom mu ànd ci ak ay kaddu jëm ci li nga xam ne moo jëm ci kaddu kilifa diine yi. ak kilifa aada yi nga xam ni ñoom la ñuy jëfandikoo di ànd ak ñoom ci jataay bu nekk saa su nekk kon si Ibrahima Gueye ñu bàyyi la nga woote lu jëm ci bis bi nga xam ni moom lañ dëgmal ci daara Baye Cheikh Sow. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare fii ci daara sëñ Cheikh Alxuraan sëñ Cheikh Sow Alxuraan di jiital ci nuyoo bi sëñ Alaaji Sow ak mbooloo mi ñu bokkal waxtaane di la nuyu sëñ Abdou Hakim ak ñi nga àndal ci wàllu presse bi yëpp di nuyu soxna yu tedd yi bala ñu essi ci loolu rek ñu wax ci taxawaayu daara ji nga xam ne daara joo xam ne ko sëñ Alaaji Sow waxee léegi daara joo xam ne bi ñuy wax ne ñi ci njëkk a génne am na ci mag ñoo xam ne làq na juróom-ñaar fukki at kon jooju daara du daara ju ndaw fii ci Louga nag la wax nit 1981 ba léegi ñu ngi ko sos fii ci Louga waaye jëmmi Serigne Cheikh Sow mi nga xam ne moo sos daara ji da koo sos ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne yitteem bëgg-bëggam léppam alxuraan la fu ne itam ànd na fa ak daara ji ngir ñoŋal daara ji rek te ay génération yu bari yu bokkul jaar nañ ci daara ji mu itam koo xam ne njàngalam alxuraanam
maandu te la ko lale ndax ku fi ñëw rek ni ngi fi ñëwee bu defee ci yow alxuraan ak yar boo fi duggee di wuyoo Mbàkke boo delloo fa nga jóge woon it Mbàkke ngay wuyoo boo fi duggee di wuyoo naam boo delloo fa nga jóge woon it naam ngay wuyoo kon loolu maandute la li nga tax nga jox ko rek muy alxuraan loolu lay def ci ñoom akub yar loolu mooy daara ji di tamit daara joo xam ni daara ju ñu am ju yaakaaru la ndax jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala rek moo tax mu def ko moo ko sos waaye du alalam alalu jullit ñëpp la ndax da koy def rek muy wax ko fi kon loolu lu mat a xam la ñu ciy woo nag mbooleem koo xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu comme ni ñu ko waxee woon keroog woo ci ñëpp waaye dañuy tudd rek meeru Ngeer Malal nga xam ne bis bi da ci am taxawaay boo xam ne at mu jot mu bokkoo ñun ba bis bi jeex saak tàq ñu koy wax Samba Kanté ñu ngi ko ci woo di woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maire bi di liggéey ak ñoom ndax taxawaay bi ci bis bi rafet na lool sa at mu jot wax dëgg yàlla mu bokkoo ñun taxawaay ko taxaw bu rafet di ci woo itam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Louga yëpp wax naa ko keroog muy monsieur le président Bassirou Diomaye Faye waaye premier ministre am Ousmane Sonko waaye di woo itam monsieur le maire Moustapha Diop ak président conseil départemental Alaaji Mbere Silla waaye responsable politique yi nekk ci dëkk bi yëpp Mamour Diallo ak Abdoulahad Ndiaye ak mbooleem koo xam ne yaa ngi yëngu ci dëkk bi rek te luy jariñ dëkk bi tax laa jóg rek ñu ngi lay woo ci boobu bis waaw di woo itam monsieur le maire bu Ngidi la Jililoo ak mbooleem ñu mu bokkal liggéey ba yëpp di wax ne nag Serigne Cheikh Sow moom Serigne Cheikh Sowum ñëpp la daara ji itam daara yi jullit yëpp la niñ ci woowee képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna muhammadan rasulullah rek ñu ngi lay woo ci bis bi waaye nag di ko woo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jumaa yërmande ji nga xam ne moom la Cheikh Saliou Mbacke te ca kanamam ne ko loo fa wax rek moo fay samay kàddu loo fa digle loolu laa fa digle loo fa tere loolu laa fa tere mu bokkoog mbokki julli di nga xam ne ñooy ahlu mooy jumaa ju nga xam ne mooy grande mosquée Cheikh Ahmad Bamba fii ci Louga Serigne Touba ñëw fi def fukki fan ak juróom ci yoonu mujj ñu di ko màggal mu yëkkati ko jox ko mu yore ko ba tey jii sëñ Alaaji Sow mi nekk ci kanamu loolu ñu ngi ci woo mbooleem koo xam ne bokk nañu yow jumaa ji rek ak koo mën a doon foo mën a nekk ñu ngi lay woo ci boobu bis tombeeg la 24 juin muy buñ tabaskee altine bi ci topp altine boobu lañ koy def fii ci daara ji bu ñu xëyee la ñu commencé programme bi yéen donc moom ba ngoon incha allahu taala ñu yeewi ñëpp ñu ngi ci woo daal mboolem jullit yëpp boo amee beneen laaj boo xam ne jëm na ci loolu it jërëjëf mi ngi noonu kaddu yi mat na sëkk waaye itam mu nekk bis boo xam ni taxawaay la boo xam ni fii ci diwaanu Bayax ak li ko wër dégg ngeen ni ñu jëlee kaddu yi woote bi nga xam ni woo nañu ko mboolem Louga ak li ko wër ak sëriñu daara yi képp ko xam ne yaa ngi dégg sunu kaddu tey ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bis baa ngi noonu kon mbokk yi bis boobu nag yan kilifa ngeen fas yéene séentu ci boobu jotaay. waaw kay sëñ Abdou Hakim bis boobu moom ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ki nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala te ci bopp dëkk bi njaboot Serigne Touba muy Serigne Mahmoudane Mbacke waaye bu ñu xasee tudd Serigne Mahmoudane Mbacke rek bàyyeetuñu benn kilifa boo xam ne aju nga ci kër gi waaye nag bépp torooxe boo xam ni yaa ngi ci biir dëkk bi ak foo mën a aju rek ñu ngi lay woo ci boobu bis foo mën a aju rek waaye Serigne Mahmoudane lañ ci jiital teg ci Serigne Papa Kodeloo présenté Cheikh Mouhamadoul Mountakhal Basir waaye ak mbooleem ñoo xam ne ñoom lañ bokkal ci liggéey boobu ñu ngi ci woo ñëpp ci bis boobu incha allah di woo sëñ Abdoulaye Fall sëñ Abdoulaye Fall xali sëñ Baye Fall di woo sëñ Jili Mbacke Mbacke Bragay ak mbooleem koo xam ne rek yaa ngi aju ci këru kilifa yi ndax bu ñu limee rek dañuy juum taw defoon nañu woote woon nañ ñëpp waaye dañuy feddali di yeesalaat lépp incha allahu taala. jërëjëf gannaaw bi ñu jëlee ci kàddu gi woo kilifa diine kilifa aada yi ci bis bi nga xam ne moom la dëgmal waaye nag am na exposition boo xam ne fas nañ koo jagleel janoo ak yéen Mayade nag fas yéene ci ak leeral mu nekk loo xam ni projet daara ji Mayade maa ngi lay nuyu. sëñ Abdou Hakim ñu ngi lay delloo ziar. di la delloo nuyoo di la fay nuyoo di la dalal fii ci enceinte daaray Baye Cheikh Sow. dañu gis exposition bi ñu def mu nekk plan boo xam ne bu mucc ayib nan ngeen ko tënkee fas yéene koo dëmmal ci daaray Baye Cheikh Sow. waaw sëñ Hakim ñu ngi lay gannaaw bañ la dalalee nuyu la bërëb bii ñu toog di wax ak yow mooy daaray Baye Cheikh Sow. maquette bi nekk suñu gannaaw. am na plan cadastral. waaye tamit defal nañ maquette bi. naam jëmmi daara ji ci boppam. moom lañ fas yéenee soppi. ba mu méngoog jamono. ba mu mel nii mu mel ci ginnaaw loolu nag buñ ko waxee ay koppar yu bari moo ko war a defar ndax lépp la nga xam si gis nañ ko fii mu taxaw ci daara ji ba pare bala ñoo taxawal maquette bi loolu lépp dañ ko war a raser doog koo mën a defaraat ba mu gën a mucc ayib
ci yan anam ngeen fas yéene taxawal maquette bi ci li nga xam ni mooy diggante ak donga yi waaye itam diggante ak donga sortant yi ci jëmm yi nga xam ne plan bi moom ngeen ko fas yéene ci diirum ñaata at ak projet bi ci ñaata la toll. waaw projet bi bu ñu jëlee budget général bi nga xam si moo ko war a jëmmal. mu ngi toll si 680 millions. léegi nag dañ ñuy bay ci sa wewu tànk. gannaaw daara ji. formé na ay génération ay cadre supérieur génne nañ fii ci daara ji. léegi nag ñu ni nañ tàmbale ci suñu bopp. ñu ñuy tàmbalee suñu bopp mooy ñu ni kenn ku nekk bu fekkente ni ci daara ji mas nga fee jaar. nga jël ñaar fukk ci sa ñaq. di ko may daara ji bis bu ne. ñaar fukk yooyu soo ko dee def bis bu ne da lay jox juróom-benni téeméer ci weer wi. jox la juróom-ñaari junni ak ñaar téeméer ci at mi. ñu jàppoon ni suñu amee 400 membres ya nga xam si respecté nañ loolu di ko sàkk weer wu ne wala at mu ne danañ am presque 14 millions yu teg ci at mi. ñu ni loolu suñ ko dee am yeneen i loxo fekk suñu ci loolu lii ñu dëgmal di ko mébét yàlla mën naa def mu jàppandi. muy daara di bërëbu alxuraan di bërëb bu ñuy tàggatee ay doomi réew mi. doomi réew mi yooyu seen njàng état Sénégal la war kon nag bu fekkee kenn ci doomu réew mi jël na engagement di jàngal ñu bari ci doomi réew mi ci bénévolat maanaam di leen jàngal te fayuñu dara. ñu nekk fii mu leen di jàngal ñu ba ñu wattu alxuraan ñenn ñi bañ mokkal ko ci jiiru at yooyu ñu fiy nekk jëluñu dara di ko fay kii leen di jàngal. bërëb ba ñuy nekk fa lañu war a fanaan war na am ay toilettes war na am ay toggukaay lépp la nga xam si ajoo na ci kër rek wala ci université wala ci jàngukaay yu mag yi war na fee am. te loolu lépp ci dooley sëñ bi la ko def ak ñenn ci ay bonne volonté yu fi nekk. loolu moo taxoon collectif bi nga xam si ñoo jiite commission bi yor ndaje bi. ni nañ ci waxtaan xool ci yan anam lañ mën a taxaw. ngir mën a taxawalaat daara ji ba mu gën a méngoog jamono. waaw lan mooy seen jéego bu njëkk ci programme bi ñu dëgmal altine ak jàmm bu ñu tabaskee ba jël si ban mooy jéego bu njëkk ci collectif bi war a tàmbali nag liggéey bi ci rase bi wala taxawalaat ji nga xam ne moom mooy moquette bi. waaw jéego bi ci jiitu moo di évaluation la ñu war a def. comme bii mooy ñaari année biñ ko tàmbalee ba léegi. war nañoo taxaw càmbar biñ ko dooree ba léegi. lan lañ am ci limu xaalis. ndax ni muy doxee baax na. wala war nañ koo soppi. wala yan anam la ñuy gën a taxawal. ngir mën a lii ñu dëgmal ñu mën koo def ci at yu anam yu gën a gaawee. ndax am na ña nga xamante si xëy na communication bi moo des waaye buñ gisee lu mel nii. gis ñu wér. te wóor. te xam ne ci bërëbu alxuraan lañ koy dugal. yàlla mën naa jàppandil ñu def ci seen ñaq. te kenn du yëg. ku bëgg a jëflante ak yéen ci côté boobu ci ban numéro téléphone lay jaar ci woote téléphone ak jokkoo li nga xam ne moom mooy collectif bi. waaw loolu nag am na liggéey bu mucc ay buñ ci def. maanaam numéro Wave bi. wala Orange Money mu ngi nii ci maquette bi. waaw mu ngi ci suufu écran bi. ku ko liir. boo ko gisee boo ci tàbbalee sa ñaq dana agsi si daara ji. ku loolu doyul tamit boo jëlee sa tànk. nga waaxu si ba ci daara ji da nga fi fekk borom daara ji. ndax ki fi nekk ci daara ji. mooy borom daara ji rek. ndax moo ko fi nekkal. ndax ki sañcoon daara ji xëy na léegi mage na. yaram xaw naa sutante. ñi ko fi nekkal boo fi agsee loo fi indi rek mel na ni ci loxoom nga ko teg. ku mel ne man wala sëñ Modou Mbañ mi doon wax sànq. foo dajee ñun ci dëkk bi it boo amee looy joxe ci daara ji boo ñu ko joxee dana agsi. boo bëggee ànd ak ñun bañ indi la fee danañ la fi indi ba nga agsi ci daara ji. nga teg ko ci loxo sëñ bi. waaw loolu daal moo doon jéego yu njëkk. kon daal collectif bi yéen a ngi fas yéene daje ak ñun ci programme bi nga xam ni moom lañ jëm waa Louga gépp fas yéene ko xaar muy le 22 incha allah le 24 ñu fas yéene janook waa Louga. waaw le 24 boobu incha allah. bu programme bi wéyee ni muy wéyal am na ci pàcc bu ñuy jox projet bi. pàcc boobu nag ñu ngi koy def genre téléthon. maanaam woote. ñi nga xam si ñu ngi ñuy seetaan ci écran bi. ñi nga xam si dinañ fi teew ci bis ba ñooñu ñëpp dañ leen di woo ci liggéey boobu. liggéey bu sell boobu liggéey bu rëy boobu nga xam si mooy defal sa bopp ngir ëllëg. waaw
jël sa alal def ko ci bërëb bu ñuy jàngale alxuraan dalay topp ilaa yow mi diin boo fi jógee lim bañ fay jàng ci alxuraan tuyaaba ja ca ña ko fay jàng di am yow ma fa def sa ñaqit loolu dalay fekk si macha allah kon loolu ñu ngi ciy woo bépp bonne volonté xam si nekk nga ci réew mi wala nga nekkul sax bitim réew di ñu seetaan gis numéro Wave bi wala Orange Money bi ci écran bi boo ci defee sa ñaq dana agsi incha allah incha allah jërëjëf mbokk yi nga xam yéen ñuy seetaan. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di ziar di nuyu sunu yaay daara yi maa ngi nuyu Bayax ak waa Jéemeen ak waa Alceri maa ngi ziar bu baax a baax di am kontaan ci teew ci daara bi daara ji nag ñun dañoo judd fekk ko fi daara cosaan la dongo yi nekk fi di jàng ñun ñu nekk ay yaayi daara di jàpp ci daara ji macha allah li ñu yitteel na ñun ñëpp muy suñu bëgg-bëgg mooy suñu projet bi defaraat daara ji ba mu méngoo ak jamono ndax dongo yi daanaka xajatuñu fii macha allah waaye nag loxo bu gudd bi moom amaguñ ko mais ñun ñu ngi def suñu kemtalaay kàttan ci suñu biir di ñaan ak yàlla ndax moo yor lépp moo sañ lépp moo am lépp li ñu mébét ci suñuy xol muy li ñu bëgg yàlla nañ ko suñu borom defal ci kàttanam ak barke alxuraan ak barke borom daara ji muy Baye Cheikh Sow. léegi yaayi daara ci biir daara ji ci daara yi Baye Cheikh Sow seen doxalin ak seen lëkkalante ak biir daara ji naka la. suñu lëkkaloo ci biir daara ji. umpante wuñu ñu kol yi am na ki nga xamante ni si. muy yaanta jama jóg. moom moo ko yor su ko jëndee buñ ko defaree nii moo koy tàppe mooy def lépp su paree day ñëw jaayaat ko soxna yi. suñ ko jaayee léegi ñu génnee njëgu popeline bi ak ki ñu tamponné ñu fay jël li nga xamante ni mooy bénéfice bi ñu delloo siwaat ko ci biir daara ji. ñun noonu la ñuy doxee. ba pare tamit nekk si biir daara ji képp ku nga xamante ni yaa ngi ci biti te egsi woo ci biir daara ji te yor loo bëgg a dugal ci biir daara ji man donc boo ma ko joxee dama koy indi ci biir daara ji. ak lépp lu mu mënti doon. ñun noonu la ñuy doxee. ba pare nag am ay doomi daara ci biir ñi nga xamante ne seeni waajur nekkuñu fi ñu mel ne man ñu ngi ceeg ay xale yu dëkk Touba dañuy ñëw yaay lii laa soxla yaay lii laa soxla ndax du lépp la borom daara ji di man dañ koy jàppale su la nee lii laa bëgg wala lii laa bëgg yow kut ko kut rek loolu mu bëgg danga ko koy defal ndax borom daara ji mënul di joxe añ di joxe reer di joxe ndékki ëlbatiku di jox li dong bi bëgg boo tilimee boo ñëwee ñu dimbali la ci sa wàllu yére soo soxlaa saabu ni da ngay sangu mu yëkkati jox la boo soxlaa leneen lu mel ne fukki dërëm wala ñaar fukk ndax xam nga xale bu yaayam nekkul su dikkee ci yow rek da nga koy accueillir yaay pour mu bañ a xalaat ñun loolu la ñuy dund maanaam noonu daal lañ leen di téye tey man samay dongo yi dëkk Touba buñ dikkee ni ma yaay dara laa soxla man kut ko kut loolu dama koy wut teg ko ci seen loxo ndax damay bañ ñu xalaat seen yaay wala ñu génn def na ko sa du noonu te loolu amul fii si daara ji ñun daal noonu lañ leen encadré xale yi téye leen lu ci waay bëgg rek boo dikkee ci sa yaay daara mu jox la ko daal loolu la ñuy dund ndax ñoom wax dëgg yàlla. yéen a ngi dëgmal bis bu mag muy la 24. nan ngeen ko fas yéene àndee ak jigéen ñi. nan lañ ko fas yéene àndee nañ taxawee woon rek ba tey moom la ñuy taxawee ndax ñun chaque jour at mu nekk position bi ñu taxawee woon duñ ci dellu gannaaw beneen dañuy yokk koy waaye duñ dellu ginnaaw ndax dañuy déggoo di xaarante mel ne waa Touba waa Ngeer waa ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal daara ji ñoom ñëpp dañuy xaarante di dégloonte loolu tamit mi ngi ci dañuy xaarante di dégloonte ñun réeroo wuñu ci suñu biir danañ xaarante danañ dégloonte bu dee ci wàllu waañ mi ñu nekk ci wàllu waañ mi dañuy dem ci wàllu waañ mi sama genre gi nga xam ne dañuy recevoir carte yi dañuy toog ci biir baas bi képp ku nga xamante ne joxoon nañ la carte pour daara ji soo ñëwee da nga ñuy fekk ci biir baas bi ñu recevoir ko nga toog ñu dalal la sooy yendu yaa xam sooy toog ba mu yàgg nga ne maa ngi dem tamit ñu yeewi la gunge la nga génn dem loolu tamit moom la ñuy def ñu nekkee si biir daara ji ci bis bi noonu lañ ciy tàppee daal. rahmaani rahim bismillaahi mina seytaani rajiim ñu dellaat di sant yàlla rek di ñaanal Baye Cheikh Sow rek yàlla na gën a gudd fan ndax lim liggéey ci daara ji lim liggéey ci bayax gi jafe na lool
ndax daara ji moo nu mag fuuf danoo judd fekk fi daara ji ñu ànd ak daara ji ba toll ni ñu toll ba jur suñuy doom andi ko ci daara ji ñu ne ci daara ji ba génn ci daara ji ba tey yor seeni kër ci gisuñu dara lu naqar ci ñoom suñu doom ñu yar leen ci yoonu siraatal mustaqim yar leen ci alxuraan yar leen ci diine ñu ci dolli nag di santaat Baye Cheikh Sow di ko ñaanalaat lim liggéey ci alxuraan yàlla nañu ko yàlla fayal lim liggéey ci alxuraan yàlla nañu ko yàlla fayal bis bi ñu dëgmal nag ñoo ngi ci woo baa bayax gi mu dëkk ndax ñun ñoo nga dëkk Alceri noor lañ dëkk waaye taxul nu bàyyi ndax daara rek moo nu ñor waaye nag ñoo ngi ci woo waa bayax di ci woo daayira Maam Jaara Buso Tuubaa bayax di ci woo soxna Ndey Mbóoj mi nga xam si bu fi nekkee mooy jiite waañ ñoo ngi koy woo pastéefam macha allah soxna Sooda Kan pastéefam tubaarkalla macha allah ñun nag sori nan waaye ñama àndal ak ñama dëkkal ñama bokkal sama waa koñ ñëpp luñ mën danañ ko def incha allah ndax bis bu ñëwee ñoom ñëpp dañuy àndandoo ak man dikk jàkkaarloo Modou Mbaj mais lu ñu dajale jox ko te loolu ñaan yàlla kaata wut Modou Mbaj jox ak luñ ci boole danañ ko indi ci Touba bayax gii di woo sëñ Xaadim Taysir ndax moom it day jàpp ci bis bi day jàpp ci donga yi di ci woo soxna maam Anta Sarr mi nga xam ne moo jiite daayira Maam Jaara Buso di woo waa Ngeer di woo waa Mbéngeen waa Njeejji waa Paxasaw di woo waa Louga gépp ñu kontaanaat nag ci bis bi lool te yàkkamte bis bi nag bis bi yegsi dañoo lott nag ci kàddu yi moo tax. ak lan ngeen wax ci projet bi. projet bi itam ci wax seen mbokki jigéen ñi. projet bi itam ñoo ngi ci woo suñu mbokki jigéen ñi ndax bu ñu sañoon tey daaw bañ ko waxee tey kon buñ dikkee ñëpp dikkee dañ xam ne taaral nañ bis bi suñu mbokki jigéen ñi yëpp nag ñoo ngi leen di woo ci bis bi ci projet bi ñu ñëw taxaw ci projet bi jàpp ci projet bi ndax mooy suñu ndam mooy suñu sag ndax ndongo yi fi nekk ay doom yu jur lañ te kenn ku nekk bu ñu sañoon fa ngay fanaan macha allah kon nag lu wa. projet bi taxaw li jigéen ñi fa ngeen toll am na loo leen def dajale ay mbootaay wala dara ñu ñëw participer si wala ñun de fañ toll lañ ñu dajalee bu ñu dajalee bu projet bi bu bis bi dikkee dañuy dajale indi Modou Mbaj ñun noonu lañ def. tey tamit projet bi dañ ni par exemple Ahmed Dame Sow bi nekk Dakar moom moo yore wàllu projet bi nga xamante ni ñun ci la ñu sukkandiku am na ñu nga xamante ni si chaque fin du mois dañuy cotiser 3000 am ñuy cotiser lu ko ëpp numéro Wave am la yor kenn ku ci nekk bu weer bi deewee le 5 wala le 10 mu def tableau ñu temps dugg si na daal di croix bu beneen weer deewee ñi nga xamante ni dañuy def bëccëg am ñi nga xamante ni dañuy sama genre gi fin du mois bu nekk dañuy natt am ñi nga xam maanaam daal am na ñi nga xamante ni daal chaque fin du mois ci soxna yi ñi ngi natt ci Ahmed Dame Sow bi nekk Dakar dëgg yàlla chaque fin du mois dañuy natt suñu nattee balaa am ay fan mu def tableau wàccee ñu weer wi mois bi lii moo dugg kenn ku nekk xam ndax dañoo nekk ci groupe bi nga xam ne lii moo dugg après mu ni ñi nga xamante ne ñooy dongo yu mag yi nekk ci biti kii def na lii natt na 5 mois wala kii natt na 10 mois moo xam nam ko nattee daf koy expliquer loolu yëpp tamit mu ngi ci biir projet bi pour daara bi. léegi kon di ngay soññ yaay daara yi ak waajuru ndongo yi ci daara yi leen ñëw ci projet bi. waaw waajuru ndongo yi moom wax dëgg yàlla ñi ngi leen di woo tamit ci lii ndax ñoom ñu bari seeni doom a ngi fi am na ñu nga xamante ne ñi ngi liggéey ci biir daara ji te amuñu fi doom mais bëgg-bëgg la ak yëg-yëg ci sa xol ak Baye Cheikh ndax Baye Cheikh moom gudd fan lañ koy ñaanal ak wér yàlla na ko suñu borom defal ko njabootam gi mu fi bàyyi ak mbooloom jullit waaye lii moom wax dëgg yàlla yaay yi ak ku mun a yëg ak ku mun a dégg ak ku fi sa doom nekk ngay yaay
war nga def ci lii moom lu nu war a def la yaay yeeg papa yeeg ñëpp lañ siy woo képp ku nga xam ne sa doom a ngi fi ak ku fi sa doom nekkul sax ñi ngi lay woo ci projet bii nga ñëw jàpp lañ ci ñu liggéey ko dongay am fuñ dëkk ndax dongay xajatuñu fii barki Cheikhul Khadim xajatuñu fii waaw ñu ngi woo tamit soxna Amin soxna Coro Njaay jong ñu ngi koy woo ndax tamit moom tamit yaayi daara la ndax moom man wax dëgg yàlla teew naa ci benn bis bu nga xamante ni ñëw na mais bi mu ñëwee dafa ñëw ni moom lii rek moo ko ñor def ci yoonu yàlla moo ko ñor kon nag ñoo ngi lay woo ci suñu daara ji di ci woo Aminata Mbengue Ndiaye pour mu ñëw jàpp lañ ci suñu daara ji ñu ngi ciy woo tamit monsieur le maire Moustapha Diop bàyyiwuñu kenn Seynabou Sall ñu ngi lay woo tamit ci suñu daara ji ndax tamit bëgg nañ daal Louga képp ku nga xamante ne nekk nga fi te nga xamante ni soxna nga ak koo munti doon ak góor muy jigéen ngeen ñëw jàpp lañ suñu daara ji ba suñu donga yi xaj ndax R+3 juróomi dërëm tabaxu ko ñaar dërëm tabaxu ko xaalis a koy tabax yaanta jama jub ñu ngi koy woo ndax moom tamit lii lépp moom la yaa nday silla yaa nday mbeng wax bayax yëpp bàyyiwuñu kenn ñoom mbaara Jóob bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw ñu liggéey lii moom dong moo ñu ñor Anta Njaay bu jéemeen tamit ñu ngi koy woo moom tey dafa am ngànt am fu mu dem moom it ci daara ji la ci yaayi daara yi la bokk. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo ci biir daara Baye Cheikh Sow la ñu ñëwoon tey tënkal leen li nga xam ne moo nekk jataay bi nag liñ ci bëggoon a wax lépp matewut ci jataay bi matewut tam ci émission bi moo tax nag incha allah di leen jox rendez-vous le 24 incha allah bu ñu tabaskee ba bis bi del si altine ji ci njëkk ñu àndaat ak yéen fii ci yërmande àndaat ak yéen ci bis bi nga xam ni moom lañ fas yéenee njukkal sargal ci suñu baay bu baax bi waaye tam sargal ci alxuraanu karim muy le 24 incha allah projet bi nag gis ngeen ko li nga xam ni budget bi ak fu mu mën di toll ci réew mi jàpp leen ni fi mu toll nii daara la joo xam ni R+3 lañ fas yéene jëmmal taxawal ko mbokk yi képp koo xam ne nag yaa ngi dégg suñu kàddu jàppal ni benn yitte la fas yéene jullit bi fas yéene am li ko dir ci at mi lu mu ko mën di defee ci yitteem la waaye bis bi ak projet bi yitte la ci diine l'islam yitte la tam ci jullit yi ñëpp ñu ànd na def suñu ñaq di woo bépp boo xam ne kilifa diine kilifa aada incha allah le 24 ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay ak cérémonie waxtaanee projet bi dëgg-dëgg ci daara Baye